bokk taalibe yi sëriñ bi nee na bi may dugg ci oto bi léegi. bi muy dugg léegi ci oto bi maa ngi waxtaan ak i nit. mi ngi waxtaan ak i nit ne leen marchandise yi ngeen gis. ne leen marchandise yi ngeen gis mag ñëpp ay boutique lañ. mag ñëpp ay boutique lañu waaye marchandise bi yàllaa ko moom. waaye marchandise mi yàllaa ko moom ku nax boutique bi ba jënd marchandise mi lu ko borom dul jaay. ku nax boutique bi ba këf marchandise mi ci njëg gu ko borom dul jaay it wala nga waga jaani ba yóbbu ko. wala nga waga jaane ba yóbbu ko ci lu dul yëgu boutique bi. ci lu dul boutique bi yëg la ki koy jaayloo. ci koy jaayloo moom bëtam ndar képp ne lépp lu moom yëgul lu ñaccaar la loo xam ne bëtam ndar képp na fu marchandise am ne loxoom joti na. loxoom joti na fépp dana ko jëli. dana nel dab la ne la nuus nangu ko nga defee ne mi ngi ak yow. nga defe ne mi ngi ak yow ñi nga àndal defee ne mi ngi ak ñi yow. nga àndal defe ne mi ngi ak yow fekk na te fekk yóbbu na ko bu yàgg na ngeen yaru. nee na nun bokk taalib yi na nu boo àndandoo yaru bàyyi Sëriñ Tuuba yàlla moom marchandise teg ko ci loxo rasulullah yi mu jox ko. nee na maam borom Touba yàlla fab marchandise am teg ko ci loxol rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ko bokkam yi fi nekk it te ñu yaakaar leen noonu la dem. nee na bokkam yi fi nekk te ñu yaakaar leen it noonu la demee jamono bii nag nee na jamono jii nag su mbuum mi sëriñ bi sol su rafetee. mbub mu sëriñ bi sol bu rafetee bala ngaa toog ne dara laajte mbasañ bi fan la ko xool. bala ngaa toog yow taalibe bi ci sag ñaawal ne mbasañ bii de foog ma laaj bu ko sëñ bi xottee ma xotti su la yàlla joxe njëgg ci barkeel. su la yàlla joxee njëkk ci barkeb sëriñ bi nga ne naa seet ku ko ñawal nañ ma ko. nga ne naa seet tayeeru sëriñ bi de moo may ñawal man tam mu ñawal la. mu ñawal la ngeen bokki mbubb. ngeen bokki mbubb nga defee ne. nga defee ne affaire ba sotti na yaag moom benn wal amru ala xilaafi dalik. te mbir ma nag demeewul noonu de na ngeen takku bu baax. nee na nan takku bu baax jaamu yàlla bu baax. jaamu yàlla bu baax topp ci moom bu baax. topp ci moom bu baax sëriñ Mouhamadul Moustapha sëriñ Mansour mbokkam ma. nee na sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbakke Baye Alxaaji Mansour si radiallahu anhu mbokkam ma seede na ko moog sëriñ Hadi Touré seede yu rafet. seede na ko moog sëriñ Hadi Touré radiallahu anhum seede su rafet sëriñ Mansour daana wax ni ku ma wëral réew mi. Baye Alxaaji Mansour radiallahu anhu daana wax ne ku ma wëral réew mi andil ma fi ku ma ñetteele ñaar ñi may bëgg a wax. indil ma fi ku ma ñetteele ñaar ñii may bëgg a lim lu ma am danaa la ko jox. lu ma am danaa la ko jox ñu ne ko kana. ñu ne ko kan ak kana mu ne sëriñ Modou Moustapha. mu ne sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Hadi. ak sëriñ Hadi Touré sëriñ Moustapha radiyallahu anhu. nee na Baye Mouhamadou Moustapha radiallahu anhu bi fi sama bay sëriñ Touba jógee. bi fi maam borom Touba radiallahu anhu jógee lu nekk dañ na ko. lu ne daj na ko waaye mu tëdd rek. waaye mu tëdd rek am benn mag ne ko. am mel na mag mas ko ni sëriñ bi daal yaa ngi seetaan loo xam ne du jëm fu baax. sëriñ bi de yaa ngi seetaan loo xam ne du jëm fu baax mu ne ko lan la. mu ne ko lan la mu ne ko ñëpp xam nañ ne yaay tawu bay sëriñ. mu ne ko ñëpp xam na ne yaay taawu maam borom Touba radiallahu anhu ñëpp xam nañ ne yaay xalifa. ñëpp xam nañ ne it yaa ko wuutu ci kaw suuf ñëpp jàpp nañ ne loo sant nguur gi ñu def. ñëpp jàpp nañ ne it loo sant nguur gi ñu def ko kon nag li am wax ci. kon nag li am wax ci mu ne ko foofu la sa xel tolloon. mu daal ne ki ko doon wax naan ko waaw sa xel moom foofu la tolloon mu ne ko loolu laa defe ne moo koy faj. mu ne ko loolu laa defee ne nga jëfandikoo ci ni nga toll rek koy faj mu ne ko doole sëriñ Tuubaa bi doole yàlla. mu ne ko doole borom Touba ji doole yàlla kenn du ci tooñ. kenn du ci tooñ kenn du ci fayu. kenn du ci fay dañ ciy dimbale. dañ ciy dimbalee yal na la yàlla dimbale. nee na kon yal na la yàlla dimbale bind nañ ne nit ku baax lu gën ci moom. nee na bind nañ ci téere yi ne nit ku baax la gën ci moom jikkoy garab. jikkooy garab ñu laaj ko jikkoy garab mooy. ñu ne waaw jikkooy garab nu muy demee mu ne lu mu gën a meññ. mu ne garab lu mu gën a meññi gën a wàcc. bànqaas yi gën a liis wuti suuf dootu sonal ña ca bëgg. bu boobaa ku gàtt sax mën cee jot ba witti lekk na la neexe witte. na la neexe witte woowu melo yaa ngi ci yàlla na sax. woowu melo kon yaa ngi ci yàlla na ko na la ci yàlla saxal nii nga àndeek mbokk yi itam yàlla na sax. nee na nii nga àndeek mbokk yi it yàlla na sax wolof ñu jafe àndal lañu. wolof nag ñu jafee àndal lañu yal na la yàlla dimbali. yal na la yàlla dimbaleel boppam guddal sa fan. guddal sa fan mottali say mébét yëpp. mottali sa mébét yëpp yi nga naal yëpp yal na la ci yàlla. yi nga naal yëpp yàlla na la ci yàlla dimbali sooy ba nga dox ndànk rek. sooy boo nee na doxal ndànk rek melo wi ku ko amee. melo wi ku ko amee insha allah. insha allahu te boole woo ci leneen. te boole woo ci leneen sooy bul jàq bul tiit. sooy boobu jàq bul tiit bàyyi yàlla ak sa bopp. bàyyil yàlla ak sa bopp rek dana mottali lépp. dana mottali yëpp jërëjëf jërëjëf. Thank you.